xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñuy am yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bi di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen di indil ay xibaar la ca gën a fees nag première dame ba woon ci Sénégal Marième Faye Sall nag moom la ñu daal di woolu waajuram bu jigéen maanaam yaayam la ñu daal di woolu li ko waral nag du leen dul wàllum suuf boo xam ne nag ñu nga ko coy daal di tudd ba tax gendarmerie nationale bu Sénégal daal di convoqué waajuram bu jigéen moom Marième Faye Sall loole nag nekk mbir mu doy waar moo xam ne nag daal dinañu koy nemmeekuwaat ginnaaw bi nga xamee ne nag régime bi daal dina fiy toog mu mel ne lañ bataat na ay mbir yoo xam ne nag daal dinay feeñ ba tax ñu ciy tujj ki nga xam ne moom moo di waajuru Marième Faye Sall ba tax na daal convoqué nañu ko foofee ca gendarmerie nationale waaye itam ginnaaw bi nga xamee ne nag daal dinañu koy convoqué moom waajuram bu jigéen Marième Faye Sall daal dinay xamle ne nag dafa daal di amee li nga xam ne nag moom moo di ab jagadi ba tax na gendarmerie nationale daal dina koy xamal ne il faut muy si voté boobee nga xam ne nag daal dinañu ko koy def lu ko mooy daañu ko daal di jël si kon nag mbokki xibaar boobu moo fi waddoon jox leen dig daje ak ci yeneen xibaar.